ayca moo ngi noonu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane bu baax a baax di nuyu mbokk internet Lutte Motivation te nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy sëñ Assane seet si champion seet si ndaanaan seet si kenn koo xamante ne bu waxee rek gars yi dar seen gémmiñ muy 5 tonnes dama koy bàyyi mu nuyoo yéen bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi le grand champion maa lay ziar. oui maa lay fay di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di wax mention spéciale pour dof yi ñuy bëggee xam nga di bëggee waa àdduna di bëggee képp kuy bëggee 5 tonnes quoi di bëggee dof yi di bëggee ñëpp daal di sant waa Guédiawaye ñëpp waaw ban question la réponse mais 5 mooy bi nga sol ban mooy la. mooy bi sama joueur moo ko may. ban joueur. Boateng. ah. Boateng moo ma ko may Boateng. Boateng. l'international. waaw international la quoi sama ñag bi quoi Boateng moo ma ko may. Ganaye. Ganaye waaw. oui. fu ngeen xamante yéen ñaar. fii Guédiawaye fii salle bi may entraîné. foo ngeen xamante. xanaa doo entraîné foofu. waaw. am na solo 5 tonnes le grand champion 5 tonnes ñu gis fan yi coow li bëri na lool si li nga xamante ni mooy internet bi 5 tonnes rëg-rëg gis nañ nga def yenn déclaration jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy le grand champion rëg-rëg après coow li. coow loolu bëgguma cee wax quoi ndax fi mu toll fan yi sax sama yaram daal neexul damaa mel ni kuñ liggéey yàlla xam na loolu waaw fan yi moom sa waay tey sama xaaja bopp bi nii lay def teel surtout bi ma rëg-rëg wooyee ba pare barke yàlla xaw ma daf maa liggéey xaw ma nag mais doy na waar ci man trop quoi grand champion maa ngi lay jégalu bu fekkee dama wala yaa li may wax du ay mbal xaw ma dañ maa liggéey xaw ma mais sama bopp bi day metti daal tellement waaw mu ngi metti de dañ maa liggéey xaw ma nag ba rëg-rëgam xaw ma dañ maa liggéey xaw ma daal waaye daal fi mu toll nii moom affaire yaa ngi commencé def effet de yàlla xam na loolu daa am looy sentir affaire waaw maa ngi sentir bu baax sama yaram kay mu toll nii kay est-ce que du fatiguement yow. non du fatiguement dara man defuma lu may fatigue loo xaw ma nag saa yi daf maa liggéey xaw ma nag mais maa ngi koy jégalu bu dee damaa liggéey quoi. waaye. mais tey jii nii est-ce que làmb jar na tey jii ngay waxal nit ki loo xamante ne tey jii leeru la di def ci moom ay wax yoo xamante ne ay wax yu garaaw la ba ay mboqam bu nga ko seetaanee ñu am lu leen di métti loolu sax. yow naa fekk nga journaliste nga xam nga loolu ba ma koy wax naa ko lu passé la comprendre nga. waaw Reug Reug jégalu naa ko jégal na ma. comprendre nga même donc li ma la waxoon laa lay waxaat vie am dootuma si wax loolu moom la engagé comprendre nga ndax tey man sama vie bëgguma kenn dugg si yaa ngi dégg kon li may licencié mooy damay ñaanal Sa Thiès yàlla may ko ndam man loolu laay mooy sama devoir yaa ngi dégg comprendre nga Reug Reug nag def na yëfu grandeur mook seex bu Reug Reug surtout seex bu Reug Reug mais yeneen ñi nekk foofu moom ñu ñëw ma lu ma wax ak ñoom considéré wu ma leen comprendre nga man ñaar ñi la am lu may cité ñu may waxal mooy seex bu Reug Reug ak Reug Reug comprendre nga yaa ngi dégg Reug Reug moom bu defee lenn bu deful loolu sama yoon nekkul ci vie am la comprendre nga même bu ma xamalee Reug Reug dara tax fi mu toll dootuma ko wax. mais laataa ñuy ñëw ci loolu ma ne la loolu est-ce que làmb jar na ko di waxal sa morom loo xamante ni surtout sa moromu mbër di ko waxal loo xamante ni leer na la yow amoo ci ay preuve nga taxaw ne nit ki nangam ak nangam lii lay def sama koñ affaire yooyu est-ce que yow bu ngay wax loolu xalaatoon nga suba. yow léegi da nga bëgg ne damay fen quoi man. damay laaj. non may laaj da nga bëgg ne damay fen wala xam nga wax ji passé nee naa la loolu juruñu si kurus débat yaa ngi dégg waxoon naa ko am na amut xam naa Reug Reug xam na loolu jëru ko c'est kurus débat amul problème yaa ngi dégg dañuy ñaan Sa Thiès ndam amul problème jégalu naa ko dafa am public comme na jégal na ma amaatul kurus débat quoi waaw léegi bës nga si bëgg wala lan la wala yow da nga bëgg déstabiliser ki nga xamante ne mooy Reug Reug wala lan la laay doyee bës man non fay ñi bëre de ëppuñ ma xaalis ëppuñ may jàppale sant naa yàlla foo ma fekk damay am doole am xaalis lu leer laa la wax dama ne la loolu question ay dëgg la xam nga ñun waa Guédiawaye waa Thiaroye li ñu wax Sa Thiès ñun man waxuguma ko Reug Reug mais li nga waxal Reug Reug daa garaaw mais nu mu garaawee mais bul ma dugal quoi ginnaaw wax nañ ba loolu jeex ma mais dëgg la mais tey jii nii am na yoo xamante ne pour ëllëg am lamb jaru ko quoi tey jii nii Reug Reug viam lamb waaw VM lam bu ma ko xamee sax wuruma ko wax bu ma ko xamee bu ma ko xamul wuruma ko wax. parce que dañoo dégg sa benn interview démb la xam barki démb nga ne kat damaa bëgg déstabiliser mbër mi moo tax ma waxee noonu. waaw mais loolu la ba tey loolu tam mu ngi si. waaw xam nga tey booy dem guerre lépp loo xam ne arme la tey man su ma xam exemple Reug Reug waa Reug Reug lépp lu ñu xamal Sa Thiès dañ koy wax. exemple mu ngi mel tey man lépp lu ma xamal Reug Reug dama koy wax pour mu déstabiliser pour dugg ci ay mbokkam noonu rek la. mais est-ce que gënul woon sedd nga ne mënul bëree wala amul xam-xam wala nangam ak nangam moo gën nga wax lii nga wax. mais kenn ku nag li nga xam ci moom maa ngi koy jégalu Reug Reug xamulu ma ko dara maa ngi koy jégalu borom baax la Baye Fall la comprendre fi ma la waxee man même instant même fekkoon wax na dara sax xamal ko même lii nii comme action bi xamal naa ko dootuma ko wax pare naa si loolu laa la wax Reug Reug champion la borom baax la ndaanaan def na lu ne si làmbu yaa ngi dégg damay ñaanal Sa Thiès yàlla may ko ndam lu set wicci ci barke Seydina Mohamed
Reug Reug war na am soxla géej dox si ko loolu du dara. waaw jeex na. loolu kay mënoo ko tere mu. waaw mënu ma tere ma ko de. bu fi amee soxla koy dox tere ma ko. mais man tamit kenn réew ma dama rëy lamiñ trop vraiment. dama rëy lamiñ. waaw dama rëy lamiñ xam naa loolu. booy wax doo sóoraale. xam naa ne da nga am liberté de parole yow loo jékku lu nekk sa xel loolu ngay wax. non mais noonu la mais xam nga aduna. wax bu feebaree noppi koy diglu dañoo war a wér quoi. Reug Reug bu defee. man su ma waxee. ak su ma waxul. moom xam na man xam naa su deful man xam naa moom xam na. ak yàlla comprendre fi ma la waxee ndax Reug Reug esprit grandeur mënul passé mu def li mu def mais xam nga lan la defal lu esprit grandeur mooy moom bëgg ma yóbbu police ma Reug Reug boobu yóbbu police bu ñu waxee lan lay wax. yaa ko tooñ. maa ko tooñ mais lan lay wax comme ne waaw booy bi daf maa tëj ñu taxaw ñu la siis bi laaj ma man asalaamaaleykum stapel 5 tonnes dof bi waaw Reug Reug daf maa indi fii nii da doon bëre gel bi nekk sama koñ da doxaan ma ne ko day doxaan gel bi nekk sama koñ mu tëj ma après moom lan la moom Reug Reug mu tëj ma lan la koy apporté. mbër mi amul intention yóbbu la si yoon di la yàq affaire yooyu mais daa bëgg nga noppi parce que yow à chaque fois boo waxee ñi dar seen gémmiñ. waaw léegi man lu ma xamante du ma ko wax. waaw loolu mooy lu gën nag. waaw Reug Reug borom baax la xam moom champion la ndaanaan la xam nga lamb kenn ko ne ak ni nga déstabiliser sa adversaire. waaw xam nga dama ne waa Reug Reug bu ñu xamalee dara saa kees dañoo war a génn wax loolu noonu man tey su ma xamalee dara Reug Reug dama war a génn wax ko pour mu dem instant maa xam ne li ma wax ni fi mu toll nii même d'accord de mais ni ma ko waxee même képp ku jegee Reug Reug di nga tudd si loolu noonu. est-ce que ndax dégg nga ma. dëgg naa mais tey ji gis nañ ki nga xamante ne mooy Gouye Gui génn def benn intervention wax ci lu rafet moom Gouye Gui te yow nga ne Gouye Gui sa référence exemple la ci yow ndax booy wax dara doo xool ni Gouye Gui mosu fee wax nit lu ñaaw est-ce que du ma waxee comme Gouye Gui nu muy waxee. mais da nga dégg 5 tonnes ma sama wax nit lu ñaaw. lamb la ci lamb Reug Reug comme li ma wax sànq bi ma wooyee nee na ma nit boo nee na ma tey booy wax da ngay wax si dimension lamb d'accord loolu man loolu dama ko warutoon a wax laa la wax mais maa ngi koy jégalu bu baax a baax moom Reug Reug aw ma droit wax ko mais maa ngi koy jégalu bu baax viam sama yoon nekku si comprendre nga. mais tey man dama ba ma koy wax dama jàppal si lamb rek comme sama koy wax damay déstabiliser comprendre nga tey bi waa Guédiawaye dañoo war a xam ne Sa Thiès dafa am combat capital nu ñu bay affaire naa féqi affaire foncalaire laa ba ñu def ko ñu ñëw jàppale Sa Thiès pour mu am ndam mais xam nga lu Guédiawaye la mooy suñu problème dañoo soxor mbër day bëri gi sax ñu dem ci sëriñ di ko liggéey pour mu daanu nañu waxante dëgg ay Balla Gaye 2 bi bëreeg yooyu yëpp noonu def nañ ko loolu li nga wax nii wóor na barke Sëriñ Tuubaa def nañ ko Gouye Gui def ko Balla Gaye barke Mohamed yaa ngi waxati xale bu ma sa fenkat ba nga affaire naa féqi moo ko defee dama lay saaga nday de non dañuy waxtaan. dama lay wax du ma sam morom nga am yaa ngi waxati non dama lay wax rek lan nga ma porté. waaye dañuy waxtaan mais tey jii xam nga am na yoo xamante ni tey jarul wax yaa ngi dégg parce que ginnaaw Gouye Gui wax na ma ko démb Gouye Gui bi ñu bëri Reug Reug mu ngi nii te def na dafa ba muy génn di wax bay jooy naan niw di dem na ba def man nangam booba daa sës xam nga la mooy problème Guédiawaye affaire foncalaire la ñu def man nag dama ne lijjanti c'est ma fou de ça comprendre fi ma la waxee man aw ma xaritu mbër anuma kenn man maa ngi sant yàlla yàlla nga mooy suturaal comprendre fi ma la waxee mais dama ne la Guédiawaye li suñ problème mooy dañoo soxor duñ jàppalante da gis mbër muy bëri ji mais morom mbërëm bi bëgg sëriñ mu liggéey ko pour mu daanu li ma la wax ni kay am na mais kon yow da nga bëgg wax 200% dal na Balla Gaye 2 dal na Gouye Gui li ma lay wax nii 200% bi nag ban 200% 200% ban bu am Guédiawaye da nga koo dégg Grand Lirou Diane moo ci nekk sax di lang-langal moo la gën a xam ne moom ku baax la moom mooy ci nekk di lang-langal mais xam na li ma wax bu baax a baax moom Grand Lirou Diane moom borom baax la moom Baye Fall la réel la comprendre nga mu ngi ciy wasu axam bu baax a baax mais moo la gën a xam ne affaire foncalaire da am si lambu dëgg la am na solo mais tey jii ne ndax gars yi bi nga defee sortie bi jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy la champion Reug Reug say pros ñi nga xamante ne ñoo ngi ci yeneen écrit Guédiawaye ndax woo nañ la def ci intervention Gouye Gui kese te Gouye Gui sax moom Gouye Gui su ma toppoon sama jikko du mas a wax ma ndax Gouye Gui yekk naa ko lu ne chaque jour ma ne la Gouye Gui baaxul chaque jour ma ne la Gouye Gui baaxul mais dafa def esprit grandeur mais xool am na yeneen grand yoo xam ne ñu ngi Guédiawaye fii ba pare xam nañu wax barke bu leen wax dañ naan waay yàlla nañu ko tëj barke Seydina Mohamed exemple ni ma Reug Reug tey perante nii bu yóbbu bu demoon tey xool xam nga dañ ne bala ngaa xam xaw ma lan say noon mais Guédiawaye samay noon kese fi ne sur affaire lamb yi baaxuñu li ma la wax moo fi nekk da nga gis sa morom mbër liggéey nga koy liggéey laa la wax li ma la moo si am bu ma demoon Canada ngay xam ne lii ma la wax nii moo fi nekk barki Seexul Xadim te man lu ma la wax da kii dut baram xam man su may wax dama lay wax lu tegu loo xam ne da nga xam ne lii boo ko tee da nga xam ne lii moo am mais beneen camp bi woo na ne comme ci côté Reug Reug ndax amuñu la woo di wax ak yow affaire woo nañ ma mais man du man ak ñoom man ku ma woo boo waxee àllu diw ma coupé la dugal si noir ndax man na mu ma appel ku ma woo dama lay def noonu man même beneen mbër boo war a bëri Pam Ndoye tàmbale di participer loolu si man damaa seq ñoom loolu man maa leen gën a siiw ëpp leen bës ëpp leen ko dama am lu may waxtaan ak ñoom parce que newul dañ ciy dox tànk jàmm non dox tànk jàmm mooy li Cheikh bu Reug Reug def loolu mooy tànk jàmm Cheikh démb dafa ma woo ëpp 40 minutes tey mu xëy waat ma di wax ba constamment yaa ngi dégg mais di woo yoo ko xar mi karaw amul solo mais plainte bi dañ cee jot jotuma si Reug Reug daf maa woo démb mu ne ma génn weddi pour mu baal ma loolu la wax comprendre nga
Reug bi ma woowee tey nee naa ko même bu fekkee da ngay dund dara ma sama yoon nekk si wuru ma say wax comprendre fi ma la waxee yaa ngi dégg loolu làmb la woon quoi mais dama mooy li ma la sax dama ne yow tey booy dem bëre ji yaa ngi dégg lépp loo xam ne sa adversaire boo ko defee mu daan da nga ko war a def non comprendre fi ma la waxee mais gis nga waa kër Reug Reug bu ñu xamaloon Sa Thiès lu mel nii ma la wax nii ñoom danañ génn wax ko wala déet yow daal lii da nga ko jàppee arme daal xam nga xale da ngay dégg wax bu feebaree noppi koy diglu daa war a wér waaw ma ne nit sooy wax da ngay xam li ngay wax est-ce que comprendre ma la Reug Reug moom si làmb laay wax ak moom pour mu xam ne man si làmb laay waxee ak moom comprendre fi ma la waxee yaa ngi dégg man Reug Reug Baye Fall la jàmbaar la Reug Reug du am combat bu toll combat Sa Thiès def yenn détails yi comprendre nga waaw te man li ma gën a métti boo gisee ma génn wax li mooy géej waa dañoo war a booloo jàppale Sa Thiès man waruma génn sax di déstabiliser Reug Reug warul am dama déstabiliser kay wala yow jot nga si keneen jot si mais loolu laa lay waxee mais dama ne géejawaay gis na caaro yi dañoo war a nekk ay exemple caaro yi xam nga 100% déggoo ko ñu ay 100% mais barke Serigne Fallou ñoo gën a suuré wa yeneen bànni exemple yi man Reug Reug bi muy bëri ak guy gi c'est parti Reug Reug laa toog waaw bi muy bëri ak Reug Reug ci biir supporter Reug Reug laa toog lu waraloon loolu mais dara dama am envie toog fa rek te man Reug Reug dañ may niroole ak moom sama xarit la bu doon bëre keneen ku du Sa Thiès moom laay faral bi muy def suur anniversaire am nit ñëw na si man rawal naa bañ a dugalaat sama bopp sax non garaaw li ma bëgg wax non ba nga wax dugg non garaaw moom yaa ngi dégg nit ñëw na si man yaa ngi dégg wax ma pour ma defal vidéo Reug Reug comprendre nga mais dama ne la isaan nañ bàyyi affaire u jaxase affaire u saytaane ñii woo Reug Reug naan ko nii ak naa man Reug Reug mënu maa yóbbu ndax bu muy boo tey Sénégal ñëpp si jàpp ne 5 tonnes Reug Reug baal 5 tonnes comprendre fi ma la waxee même lu mu naqar ne dara dina am koo xam ne boo ko waxee jégal 5 tonnes dina ko jégal yaa ngi dégg waaw mais dama ne la géej waaye nañu jàppale Sa Thiès pour mu am ndam ñu bàyyi affaire fonk leer yi bu ma waxee dañu ne 5 tonnes waxati na man diggantuma leen mais dama la nañ ko jàppale pour mu am ndam laa la wax am na solo 5 gis nañ li nga xamante ne mooy leeral yi nga leeral ci sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug waaye am na waa kër Moussa Ndoye ñëw na fii Moussa Ndoye barke Serigne Saliou dem fi lañ fekk Abou Sefa fekk fi ñeneen ñëw fi ñu du fi ñëwee mais li mu wax jur gaayaru am naa droit ne Moussa Ndoye moo gën a gaaw Reug Reug mais dafa fi duwaay maas am naa ki droit am naa droit wax loolu wala woo ma ci droit dama nañ waxat rek am naa da nga ko wax nii rek mais non loolu moo am sax Moussa Ndoye moo gën a gaaw Reug Reug mais fit bi day maas am naa droit wax loolu nu mu amee sañ-sañ ci làmb mais lan ba sañ-sañ mais Moussa Ndoye laa la wax fit bi day maas li ma la wax ne moo ci ne combat capital mi ñàkk moo Garga Mbossé noonu la demee loolu moo ko ñàkkuloo làmb combat ak Sa Thiès noonu la demee ah waaye sëñ bi xam nga Sénégalais wax fi dafa naqari quoi Moussa Ndoye di lébu dama musul gis lébu bu ragal Moussa Ndoye li ma la wax mooy dama ne la am na doole fit bi gaaw na def lépp mais ay supporteram suñu seetaane lii ma la wax dinañ xam ne Moussa Ndoye mën naa bëre am na vivacité mais fit bi day maas xam nañ li ma la wax bu baax a baax loolu nga gis daal yow xam nga li ma la wax bu baax man nga xamul li nga wax doomu dugal mais